Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. kontaan na parce que fi naa nekk si mais bi ñëwoo leen. comme ne ñu commencé sama jëkkër mu ñëw mais yéen a bëgg a dem na ñibbi. suñu amee ñibbi yàlla nañ dégg. yéen a ngeen fu nga dégg. baax na xale yi dañoo ko dese de Salma. Mati yow loo wax yow. parce que moom la am na ñoo xamante ni tey marié nañ te kenn yëgu ko site internet ñëwul journaliste ñëwul kenn waxu ci parce que ñoom noonu la ñu toll xëy na wala kenn xamu leen mais liggéey bi muy liggéey nag xëy na daf siy jouer journaliste la elle est connue et tout donc moom moo toll noonu moo tax yëfam day am bruit mais du ko teree sëy li may naan sëy bi takk nañ ko te dina sëy ba dee incha allah. alors ku xam Ngoné xam ne làmmiñam nekkul ci poosam waaye coow li muy bari dégguñu benn yoon mu tontu yéen ñaar da ngeen cee waxtaan wala. bon je lui ai dit focus quoi. tu sais moom focus dafa am solo instant bi nii da ngay focus ci sa sëy focus ci sa mariage tu n'as pas besoin de répondre waaw tu n'as pas besoin de répondre ñi la xam nañ yow yaay kan ki lay denc xam na yow yaay kan sénégalais yi nga xam ne ñoom nga ko sékkal xam nañ yow yaay kan tu n'as pas besoin de répondre parce que tontu baax na waaye jëf moo ko gën te bi jëf jotee dafa jëf kon jarul muy tontu xam nañ kan mooy Ngoné xam nañ bëgg-bëggam ci Sénégal xam nañ conviction bi nga xam ne am na ko ci Sénégal borom këram xam na ko moo tax tey mu fas yéene koo denc ay mbokkam xam nañ ko ñi ànd ak moom xam nañ ko sénégalais yi laay wax de xam nañ ko donc elle n'a pas besoin de répondre en fait jaru ko focus rek quoi parce que yenn yëpp c'est des détails on a d'autres choses à faire nee naa ko man li ma ko wax mooy tu ouvres une nouvelle page de ta vie beneen page ngay dund instant bii nii li si des yëpp bàyyi mu sedd nga focus ci sa mariage focus ci sa liggéey loolu moo am solo. mais li ñu ko doon waxal du indi benn ñagas ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey quand même. je pense pas li ma la wax léegi rek mooy sénégalais xam nañ kan mooy Ngoné loolu moo ci am solo xam nga wax baax na mais jëf da koo gën te moom dafa jëf ñu gis loolu moo ci am solo. d'accord mais mënu indi doute par exemple. ci ñi nga xam ne par exemple ñoo fi nekk. mais tey gis nga bësam bi ni ci sénégalais taxawee que ça soit sur les réseaux sociaux que ça soit ñi nga xamante ne ñooy invité yi fii ñëw loolu mënta andi doute dama ne la wax baax na waaye jëfu ko gën. doo koy conseillé. mu sëy ba dee rek Ngoné j'ai pas de conseil à lui donner ku xam àdduna la ku xam ni mu war a doxalee la ku xam naka la ñuy entretenir relations humaines la rawatina sëy mag la xam na bu baax a baax li muy def donc na gën a fonk sëyam gën a fonk borom këram gën a am complicité ak borom këram dara bañ leen a jaxase kenn bañ a xaj seen diggante borom bi may leen njaboot bu baaxee rek ab équipe nationale. da ngaa xam borom këram. oui elle me l'a présenté bien sûr. ban façon nit la. ku ko bëgg la daal loolu moom xam naa ko ci parce que bëgg moo tax mu takk ko. donc loolu noonu laa leen di ñaanal mu wëy ba abadan. amul bu neex sëy bu neex njaboot bu baaxeel. jërëjëf Mati. Ñang Baalo Sémou Thioro. Ndiaye Diatta maa ngi lay nuyu. Ñang Baalo ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. merci beaucoup. ñëw fekk la ci mariage bi ban témoignage ngay def ci Ngoné. nit ku baax. nit koo xamante ni elle est sincère. nit ku direct aussi te jafe na ci àndu jigéen mais li may wax rek le hasard n'existe pas. ndax am na benn jour maa ngi ko doon wax ma ne Maty Sarr Niang soo ko defee kii démitif daf lay jox MSN
te mécène boobu boo ko jëlee kenn ku nekk ci ñu ñett daf lay yóbbu ci mat yi yóbbu la ci sama yóbbu la ci ngóone donc hasard amul man maay ñoom ñooy man ñaan yàlla rek mu gën a dëgëral ànd bi gën a dëgëral taxawaay bi ngoone yàlla may ko sëy bu barkeel bokk ci sëy yi nga xam ne gërëm na ko ci aras yàlla gën ko jubóoleeg jëkkëram may leen njaboot gu barkeel te itam may dellu di ko ñaax rek ak dellu di ko ñaan mu dolli muñ ndax yàlla moo ko nattoo mu nekk nit ku siiw te nag siiw bu baax la ndax dégguñu ko ci lu bon ay lomotifam kenn tasaarewu ko kenn xamu ko ci lu ñaaw ba xeexal réew mi jotee xeexal na ko nam waree moo tax askan bi ñëpp ñu ngi koy gërëm ñëpp di ko sant te itam ba sëy jotee dem na sëy ji donc li si des rek ñu ñaan yàlla mu teg ci loxo gën koo bàyyeeg borom këram jubóole ko borom këram. comme ni ma ko posé Salma coow li xawoon na bari mais terewul elle est restée toujours sereine. waaw et j'aime bien sa caractère parce que man parfois su may ànd ak nit su ma ko attaqué day mel ni man lan attaqué te benn jour loolu noonu moom mii toog moo ko def ci man ndax dama toog ak moom ci benn resto ñuy reer nii ma gis ñu koy attaqué ci réseaux sociaux yi ma ne ko waa Ngoné yow ñu ngi topp di la attaqué nii ci réseaux sociaux yi te liñ lay wax métti na ma trop mais du ma gis nga réagir mu ne ma xaaral ma woon la man nan mooy nekk sama réaction ma jékki gis ko mu def benn publication vidéo boo xamante ne avec sa joie de vivre reetaan yeeg lépp mu ne ko waaye yow maa ngi la naan ñu ngi lay xas ngay ñëw di dugal ay vidéo di xappi di dee mu ne ma man lii mooy sama philosophie nii laay doxalee sama àdduna lu bon du ma ko gis du ma ko dégg depuis boobu nag ba tey loolu bokk na ci loo xam ne man dama koo jàngee ci moom moo tax léegi man nit mënatumaa def lu ma naqari wala mu wax ma lu ma naqari ku ñëpp bëgg nag baaxoo te itam moom heureusement ba ñi ko bëgg ñëpp ay nit ñu baax la ndax ay nit boo gisee tey li fi teew yëpp amul kenn koo xamante ni dina romb fenn te doo gis ay nit dabi ko donc moom nekk na nit koo xamante ni nit ku baax la dañ koy ñaanal yàlla rek mu gën koo sàmm gën ko taxawu parce que tamit caractère bi mu am nii commencé na ko forger di ko def si ñun et personnalité boobu noonu rek lan soxla c'est-à-dire que wax ji lu mu bëri kenn du la dégg ci comme ni ko Cheikh Bara waxee takk na koo xam ñu laaj ñu la sa xalaat taxawal rek ñu filmé la laaj ñu la sa xalaat laaj ñu la sa xalaat taxawal rek ñu lay yóbbu ñoo lay muur juróom-ñaari pétard ak ñaari grenade lacrymogène. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo